أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم mbokk yi asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu ginnaaw bu ñu sante yàlla julli ci Moustapha sallallahu alayhi wa sallam feddliwaat sunu yaakaar Cheikhuna Ahmadul Khadim ñoo ngi ñaanal Serigne Touba Cheikh Mahamadul Muntaxa yàlla na ko fi sun borom gën a yàggal te gën a dooli ak wéram di ñaanal jëwriñam di Serigne Sidi mu Cheikh Abdoul Ahad yàlla may ko fan wu gudd ànd ak wér-gu-yaram waaye di ko jaarale nag ci seen rakk ji yore seen kaddu di Cheikh Mahamadul Bachir ibnu Cheikh Abdoul Khadir di siyaare mbooleem njabootu Serigne Touba gépp di siyaare mbooleem seexi Serigne Touba yëpp mbokk yi tey noo ngi am mbégte di ànd ak yéen seen émission bii di ëttu murit ñu di ko amalee fii ci dëkk bii nga xam ne moo di dëkku cosaan di Boofel mbokk yi nag yaakaar naa ne buñ tuddee dëkku Boofel xel yu bari danañ dem ci cosaan ci yoonu murit Boofel di dëkk boo xam ne dëkk bu am taarix la waaye dëkk bu yàgg nag la waaye yàgg ci lislaam yàgg ci taalub jàngu dëkk boobu di dëkkub maam Baara Sadio Ba mbokk yi ku tudd maam Baara Sadio Ba sam xel dana am lum demaat ci histoire ci yoon wi ndax ku ne xam ne ne Aysa ak Sadio ñoo bokk lépp Aysa moo meññ maam Balla Aysa mi nga xam ne moo meññ maam Mor Anta Sali mu meññ Seexuna Ahmadul Xadim waaye soxna Sadio Ba nag moo meññ maam Baara Sadio mi nga xam ne moom lem na ci ab ëttam fas ko yéene waxtaane ñu doog nag ak Serigne Maodo Ba di borom dëkk bi di chef de village bi mu fas yéene ñëw ak ñun ci mag moomu nga xam ne moo di maam Baara Sadio waaye ñu dend ak Serigne Falilou Ka di sëtub Serigne Moussa Ka moom it bokk ci xur wi waaye ñu dend ak Serigne Alhaaji Dem ak Serigne Issa Saw ñoom ñëpp nag di waa xur wi ñu bëgg a andiwaat nag mag moomu nga xam ne buñ ko waxtaanee day mel ne waxtaane nañ taal jàngu yëpp suñ ko waxtaanee it mel na ne waxtaane nañ lislaam ci réewum Sénégal waaye buñ ko waxtaanee nag waxtaane nañ dëgg yi yoonu murit kon Serigne Maodo ñoo ngi lay nuyu di la ziar bëggoon nga andil ñu rek ci mag moomu ñu bari di ko dégg mu di maam Baara Sadio Ba. auzu billaahi mina shaytaani rajiim bismillaahi rahmaani rahiim alhamdulillaahi lazii hadaanaa lihaazaa wa maa kunnaa linahtadiya lawlaa an hadaanaa Allaah allahumma zakkirnaa kulla maa nasiinaa wa allimnaa kulla maa jahilnaa ñoo ngi nuyu bokk yi ñëpp di siyaare bokk yëpp di tàmbalee ci nuyoo bi di yàlla jiitu ci suñu kanam mi Cheikh Mamadou Mountakha di ñaan yàlla yokk aw fanam yokk ak wéram ak rakam ju tedd ji baax ji Serigne Sidi Mbacke ak mboolem njaboot Cheikh Mahamadou Khadim ak nag mboolem mbokki Daaru Salaam sëñ Abo Mbacke waa kër sëñ Mouride Mamoun ñëpp ak mboolem waa kër sëñ Anta Mbacke borom gaawaan ak bokki Boofel ak bokk xur yëpp sëñ Fallou nag da ngaa def question te mooy laaj waaw te am ñoo xam ne nag seen mbir xam ko dafay jafe ndax la muy tëddee mooy jafe mën nga caa xam dara nag kee xam ca dara waaye nag mën nga caa xam loo xam ne moom xam nga ne lu waxtaan bari loola moom dana wóor na lu wér la ndax xam ne fañ ko jëlee mooy tax ñu mel ni maam Baara sëñ Fallu Mbàkke dafa waxoon ne ñun Mahaara Mbàkke mooy sunu àddunaan waaye maam Baara ku ne xam na ne bi nga xamee ne yàlla sa borom dogal na jamono di dox jamono lépp penku la jóge penku la nekk di ñëw li mujj fii ci tund bi yëpp nag Fuuta lañ bàyyi ko mag ñi baax ñooñu Fuuta lañ bàyyi ko ñëw lu fi baax na ñoo ko meññ waaw ñun fii ci lislaam bi fii bi muy egsi fii moom maanaam fu na jaar na fa waaye nag Fuuta la mujj nag door a ñëw tasaaroo fii boo gisee juróom-ñaari penc yëpp nekk daanaka wenn sant bokk ay maam seen maam yi ñoo bokk jógee réew Fuuta ñëw fii waaye bi ñëwee ne kenn ku ne def penc di yaatal lislaam rek maam Baara ci gàttal mën na laa wax na maam Aram Mbàkke dafa am nañ njaboot waaye dama ci jël ñaar rek maam Ahmadou Farimata ak maam Thierno Farimata ñoo bokk ndey ak baay maam Ahmadou Farimata la moo am doom bu ñuy wax Soxna Astu Mbàkke suñu Astu Mbàkke moom lañ indi Boofel jox ko maam Baara Sadio mu yor ko fii ci Boofel meññ ca maam Thierno ko ba ak maam Abdou Khadir bi ak maam Ibra Ba fii ci Boofel yooyu nag boo ci xoolee càq boo ci topp rek doy na waxtaan
boo ci topp doy na waxtaan waaye ci gàttal bi nga xamee ne yàlla dogal na ñu nekk fii nag moom ay wajuram Ibrahima Ba la tudd waaw Ibrahima Ba wajuram Ahmadou Ba la tudd moom maam Baarama Aysa ak Sadio dellu bokk ndey ak baay Aysa jur maam Baara Aysa Sadio jur maam Baara Sadio ne fii ci Bofil ne ci lislaam nag bi nga xamee ne ku baax xéwal gi ni yàlla indi iseegutuñ ci sayir muy Seexuna Ahmadul Xaadim booba ñe doon góorgóorlu lañ doon góorgóorloo mooy nekk ci ngor nekk ci diine nekk ci lislaam nekk ci ak taalibe bi gi nga xam ne moo am léegi boobu amagul waaye taalibe bi nga xam ne doon taalibe bi nekk ci daara yi di jàng alquran fekk sab sëriñ nga di ko tërbiya mu lay jàngal xam-xam yu mel ni yooyu waaye booba loolu moo doon baax waaye loolu ci la nekkoon mu ne ci loolu bi yàlla sama borom dogalee ñuy dem ba ku baax ki di yurndoo leeram di yurndoo Cheikh Amadou Foutiyou ku ne xam na ne yàlla sama da koo may muy ku bëri xam-xam muy ku bëri leer muy ku am ndimbalu yàlla sama borom bi mu ñëwee ci réew mi it jëmmi Sëñ Tuubaa rek moo ko tax a jur di ko xeeñtu waaye bi ñëwee nag fi la gisante ak maam Baara am gisante ak moom it rafetlu na mbiram maam Baara lool Cheikh Amadou Foutiyou nag booba mbirum àdduna bi rafetlu nañ ko waaye moom it rafetlu na mbirum maam Baara lool mu ñëw jëflante fi ak moom li mu jëflante ak moom ci wàll yoo xam ne maanaam des koy misaal rek waaye desu ci mën a laal la nga xam ne mooy aqiqa ba dëgg-dëgg desu ci mën a yegg waaye lam ko xamal daal xamal na ko nag amal la min fi nga dëkk mu ne ko waaw man de maa ngi fii Bofil mu ne ko nag yow nag wax dëgg yàlla jàmbaar nga ne fii ci Bofil da yor sa taalu jàng yi fii yor sa jàkk ji fii ba noppi te bëri na barab yoo xam ne ci barab yoo xam ne maa ngi fa day yeew ci pays yu màgg yi ñii dangaa nekk ñu waaye xamuñu la noonu la jëflante Cheikh Amadou Foutiyou fii am na ci xese yu ci gën yu xese yu ca gën a yaatu waaye fii ci Bofil gii it bi mu fi nekkee bi mu sañcee Bofil gii tuddutul Bofil Daarul Alim la tuddoon Daarul Alim boobu moom su ñëwee fii donge di ñu jóge Waalo ñi jóge Njaambur ñi jóge Saloum ñi jóge Kajoor maanaam continent yi nga xam ne moo war réew mi fu ci ne nit dafay jógee ñëw di sàkku ci moom xam-xam suñ jàngalee goon yi alxuraan ci bëccëg bi rek bu ñu demee ba jiitu subaar ba napp lañu tàmbali njàngam xam-xam mi faam ci buntu jàkk ji garab gu mag fi nekk am aw yoon jaar fi ci digg penc mi jàll waaye buñ lalee lay taay ba tàmbali jàngale xam-xam bi nag xam nga xam-xam dafa xaw a jafe ñii ngay jàng naw ñii ngay jàng arool ñii ngay jàng bayaan ñii ngay jàng mantiq ñii ngay jàng tasawuf ku ne la ngay jàng te kenn ku ne la ngay jàng bëgg nga ci am ak dégg ñi nga xam ne jàng nañ dara ba weesu koy téere yi ñu jàngaat ña ngay toppaat la leen ci rëccoon ñu mën koy dégg su ko defee ni ñu daan bóofee ci kanamam bóof nga xam ne dañuy bóof ci kanam kenn ku ne tekk nga xam boo ko dompoon du ko dégg ngir du ko yëg ngir di déglu li sëñ bi wax noonu ñu fi leen jaare di jàll nag loolu moo war a ñu naan boofeen waaw fa nit ñi boofeen loolu moo intur boofeen waaye bokk Daaru Alim la tuddoon noonu la doon taal noonu loolu moo indi boofeen waaye Daaru Alim la tuddoon loolu moo doon ab liggéeyam loolu moo doon ak doxam bi yàlla sama borom dogalee mu dem ba làqu bu sëriñ Kumax ki bi mu feeñee danaan jóge bi mu nekkee Mbàkke daa fentu yoonu bopp di jóge Mbàkke di ñëw fii ci Maam Baara waaw bu wér mu jóge fii ci Mbàkke yoonu bopp fi nit ñi aw du fi am fentu yoonu bopp ñun bi nuy gone fekk na ñoo xam ne fekk nañ ci loolu bari di ko nettali ba mu nekkee Daaru Salaam yi yoonu bopp la fentu di jaay fi nit ñi di ñëw fii ci barab bi moo santoon maam Cheikh Ibrahima it na ko baraba Maam Baara ba nañ ko mandargaal moo fa defam bant boo xam ne bant ba xam naa ne moom yàgg ga ëpp na mën naa wax ne xam naa 98 99 fi la ko fekk waaw xam naa 2000 daal moom xëy na fekk waaye bant ba loolu fi la ko fekk nit ñi di ko raay di ko xobbati bant ba des loo xam ne ci xasab la toll sëñ Sawro bi nga xam ne moo doon xalifa dëkk bi loolee ci moom la mujj loolee ci moom la mujj pour xam la nag ne moom ci lislaam rek la newoon ci lu baax rek la newoon ndax Seexul Xaadim xam naa yaakaar naa lu ko tax a jóg loolu rëy na waxuma la fu muy dem di demaat nag miraaran di dem ak a demaat bëri yoonu boppam bi nga xamee ne yàlla sama war dogal na it maam Balla Aysa mi mu bokkal ndey bi nga xamee ne yàlla dogal na mu dem ca ngay signé it sanc fa dafay liggéey bi mu génnee Mbàkke dem sanc fa fee moo di saat fii ci Bofil na maam Baara barabu liggéeyukaay waaye wéet naa fa
maam Baara jël rakkam bi mbokkan nday bàyyi muy Amadou Jaxate mu boole ko moom mu yóbbu ko foofee ca ngay sini ba ñu barabam boobu ñoom ñaar ñoo ci bokk nekk ci loolu da ngay dégg ci histoire ci siira ñu wax lu bari waaye doo dégg ñu tudd loolu waaye noonu la amee ñoo fa bokk nekk Amadou Jax Amadou Ba mi nga xam ne moom maam Baara sax ñoo bokk ndey ak bàyyi ba mu fa sancee ba noppi dafa ñëw fii jokk mu dem ànd ak mu di ko dimbale si njàngal mi ñu bokk fa nekk noonu ba maam Baara nelee mu bëgg ñu bis si maam Baara ne ko déedéet da ngay toog ba yeneen jamono mu toog fa ndax njaboot ga ak yenn yi ba yàlla sama moo ko ñu dañu ko fa ñoom ñaar ñoo bokk nekk foofu waaw boo dégg ay saay yu bëri ay saay boo koy déggee ñu bari dañ koy dégg jàpp ne ma nga ci yeneen bara waaye fii la ne ci Boofil ay saay yi fii la nekk ci Boofil gii fii lañ nekk ñoom ñaar ñëpp fii lañ nekk barab yaa ngi fii maa ngi waxtaan kilifa gu mag bi yàggu rek ku mag ci yoon yi mu ne ma mosuma xam loolu damaa defoon na Sadio lañ nekk ndax damaa dégg ñaar Sadio ma Sadio lañ denc wala ñu nekk ngay ca Maam Balla Aïssa waaye xaw ma ne ñu ngi fii ci Boofil waaye ñu ngi fii ci Boofil ci ko route bi ñëpp gaa yu baax yi waa kër Sëñ Tuubaa yi gaa yu baax yi dañ fi la ñëw Maam Balla Sadio ne fii ci Boofil moom mën naa wax ne ñi nga xam ne ñooy jëbat sëñ bi kenn koy teg fa sa tànk moom am na ñoo xam ne daanaka dawuñ toog weer ba weer kii te ñëwoon fi waaw mu mel ni ci biir loolu it càq yooyu ma am rek ma tudd ko maam Abdou Khadir Ba maam Ibra Ba maam Thierno Koba ñooñu daanaka law nañ ci biir askanu Mbàkke bi ba famille yu bëri ci Mbàkke ci foofu la jox ko boo demee ci njaarim ci si mat dem foofu la bàyyi ko boo demee si mudu su ca Taïf foofu la bàyyi ko waaw sëñ Mudu Kabir ka maami kii foofu la bàyyi ko waaw surtout Boofil la sëñ Njóogu Mbàkke mi sëñ Fallu Mbàkke yi dénkoon jumaa ji foofu la bàyyi ko Abdou Mbàkke Riis ak Fallu Mbàkke Riis yi ngay dégg foofu lañ bàyyi ko bari na lool ci càq Mbàkke yoo xam ne fii lañ bàyyi ko ci maam Baara ci lañ bàyyi ko ñu ñëw ci bis bi nag di ko dundalaat di ci fàttaliku it nag sëñ Moussa Ka dal ne ngir gaa yu baax yi xam la leen te woy leen dana waral seeni saxaaba roy leen buñ dee fàttaliku waaju baax di waxtaane ay jaar-jaaram dana mën a jariñ ñi nga xam ne ñoom la meññ ak ñi nga xam ne ñooy ay taalubeem ak ñi nga xam ne dañoo bëgg lu baax ba fu ñu ko gis man ko roy ñooñu ñëpp bu ñuy fàttaliku bisub waaju baax di waxtaane ay jikkoom danañ ca mën a roy bu baax a baax kon nag loolu rek la ñi ngi sant nag sëñ Maodo mii nga xam ne moom lañ fekk si fii ci bis bi ak ñi nga xam ne ñoom la ko bokkal sëñ Yuusu ak sëñ Seexu ak sëñ Moor ñoom ak waa dëkk bi yëpp ñu ngi leen di sant bu baax a baax di bokk ak ñoom bis bii ndax juróom-ñaari penc yi menn penc rek la day def saa yoo xamee ne bii taal bi tàkk na ba bérax ku soxlawaata taal doo wuti feneen da nga cay rocci ak gilit rek dem taal fële su loolu mooy waral ngay gis taalu jàng yu bari bari waaye benn taal rek la kon nag ñi ngi ñaan fàttaliku gii muy fàttaliku gu yàgg tañ daje ceeg ngërëmal mag ñi ak ngërëmal gaañu baax ñooñu ñuy fàttaliku te yàlla yàggal fii sëñ Maodo ñoom ñi nga xam ne ñooy taxawee bis bi mujjee posé bu mu réer amul solo waaye ñoom day mujjee wuñ posé bu mu réer ndax penc mi soo génnee gis barab yi nii mu mel yaakaar naa ne su seeni borom dellusiwaatoon ak nañ ko bàyyi woon danañ xam ne ñiñ fi bàyyi ñi ngi góorgóorlu bu baax a baax rawatina néegam yàlla bii ñu fi taxawal. waaw ba ñu santee sëñ Maodo ba noppi sant sëñ Fallou mii danaa ñëw ci diggam ak Cheikh Omar ak sëñ Bara Sadio waaye daa ci ën tënk bu sëñ Moussa tënkoon dama su ngeen dégloo ma xam ne bokk seen tubaab bokk ak waa Ndemeen ngir maami Kanka ak maami Mbàkke bokki maam ca Fuuta Toora ak Jolof kenn ci jaam ngir xay sa si déeg Sadio si dee toppante ñoo bokk ndey te mësu ñoo kookante maam Sidi Lamine Dem mu baax maay seen baay ñoo bokk ndey ñoo bokk baay na xam ñoo baax baay maam Sidi Lamine Dem Sidi Lamine Demay baayam ña nga jóge Fuuta Toora alwaar ñoo xam ma nga gàddaaye alwaar ca këram dikk Jolof fekk sun maama haram ba ñëwee lañ jubóo ci lépp liñ defante bokk ci lépp li ñu waxante maam Sidi Lamine Dem Mouhamad Aysa Kan maam Balla Aysa la ci am yàlla ni kun maam Balla Aysa mu jur maam moo si mu jur Sëriñ Tuubaa mu jur mursali Sadio Sidi jur mbër ma baar Sadio wàllu yu kaamil dafa daa fa Sadio Aysa Sidi Sadio Sidi ki yaasin ku taal ci seen liir bëre fa yaasin te mati Mbàkke may sëtam maama haram mooy ndey Ousmane Baye Maodo maa xam Maodo di Bamba Bamba di Maodo ku leen di féewale xamoo lay wér di këpp Cheikh Omar Fuuti Taal fii nag
bi mu ñëwee fii ci ba war a dem sa maam ba xasal xam ne ko dafa am sama doom bi ne ju ne fii boofel yónnee naa ci pour mu ñëw war a ñëw siyaare si la te boobu mag ñi buñ déggante yàlla it foog bala ñëw nattu ko mu yónnee ñaari taalibeem sa Ibra Mbàkke ak suñu Morka jox leen pisan du ak ab dërëm neel su ngeen ne siyaare ma kooku ñu wax bii maam Bar Sadio jox leen pisan bi ak dërëm bi yéene ci bii haddiye bii mu yéene ci sarax jox leen ñu dem te wàllu yu xëy du lekk sarax dañ koy joxe mu ne haddiye du man maa koy gànt waaye sarax jox leen kërin bu mu lënt daal na ko yow miy jàngale ca daara ja yaa gàg ca la nga bind waaye ka nga doon jàngal gagut ndax baata wala wasil ak wala xamin ci nga gage wala wasil ci saat la nga def ko yow siin wala xamin di xaal lonk nga def ko yin lii ma la wax dëggal am dëgg lu ma la wax yàlla ko wax dil dégg daane leen nag su ngeen demee ngeen ne sëñ Baara xaatimu sal ba mu defoon léemoo leen ko ca buntu jàkka ja da koo fàttee far rawxaan yaa ngi ca naaj wa ñi ngay yuuxu maa ngi digg seen kër gi dafay fëru ko duñ fa jógee ba ñëwee daal di wax loolu maam Baara kooku mën naa seet dem sulli loola daal di yóbbaale benn at yi ñëw mu ne ba mu ñëwee nuyoo Omar Fuuti yu mu naa ko yaay bari may wàlliyu yaay baari muy julee fajar Màkka ci bis bu ne maa la gis laa sàkk kon seen diggante loolu de mañ koo gàttal li ma jox sëñ Issa mu àggale ko. mu mel ni maam Bara Sadio lii la ci alaaji Maodo wax alaaji dem ñëw tënk ko defe naa ne loolu doy na sëkk ci xam li ñu war a xam ci moom muy nitu yàlla boo xam ne dafay nekkoon doon làqatu di jaamu yàlla te ñi gën a bari lool xamuñu ko ñi amul woon basira te basira doonoon ne ñëpp la ko yàlla may xamuñu ko woon ba borom basira borom mayu yàlla gu rëy ga ñëw fi feeñal ko te ndekete moom bëggul woon a feeñ wax na ne booba yàggul rek dafa dal di làqu mu noonu nitu yàlla koo xam ne lim fi jëmbat fii ci xur wi nag mooy mbaax googa nag noonu la ko defee ci ay maam yi nga xam ne ñoo fi nekkoon wóotu ko waaye noonu la ko defee ci baay yi noonu la ko defee nag ci sëtam bii nga xam ne moo tax ñu daje fi tey muy alaaji Maodo Ba alaaji Maodo Ba mën naa la wax ne dafa doon maamam zahir ak ci baatin nit ku jub la nit ku baax la murid saadix la ku jox boppam nit ñi la ndax tey mën naa la wax ne la yoonu murid ñëpp teew nañ fi ndax ahlu Mbàkke kër yëpp teew nañ fi seex si waa kër maam Cheikh Rama Fall ak njabootu seex gi ñëpp teew nañ fi ba ci Serigne Fallou Ka moom Serigne Moussa Ka mi nga xam ne mooy xur wi mi ngi nii toog kon daal Serigne Fallou Gala Sylla ñi ngi ñaan yàlla ci barke borom Touba alaaji Maodo moog waa Touba Boofel gépp yàlla na yàlla guddal seen fan te wéral leen yàlla defal leen ngërëmal sëñ Touba yàlla nañu yàgg a woote bés bi ñu yàgg a wuy si ñoo bokkam ci ngërëmal sëñ Touba. jërëjëf sëñ Issa jërëjëf sëñ Alhaaji Dem jërëjëf sëñ Fallou Ka jërëjëf itam Serigne Maodo Ba mbokki téléspectateurs yi nga xam ne ñoo jàkkaarloog ñun duñu seetaan seen émission bii de ëttu murit ñu doon ko amale fii ci ëttub Boofel di ëttub kër Mame Bara Sadio Ba mi nga xamante ne bi yaakaar naa ne dégg ngeen waxtaan wi ak mbokk yi niñ ci waxtaanee yal nañu yàlla taas ci barkeb mag ñi yal na yàlla saxal fi li nga xam ne moom la fi mag ñi jëmbatoon yal na ko yàlla suuxat te mooy garabu lislaam mu meññi doomi lislaam yal na yàlla far tarixa bi yal na yàlla far diine ji yal na yàlla jàppale doomu aadama yi ñi nga xam ne suñu borom teg na leen ci siraatal mustaqim yal na leen yàlla àggale ci dëkk yéen jëm ñi nga xam ne wàcc nañ yoon wi yal na leen yàlla jubbante waa tegaat leen ci yoon wi mu doon seen bokk taalibe Fallou Gala Sylla nekkoon ci micro bi Serigne Mbacke Seye nekkoon ci wàllu machine bi wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.